Sëriñ Aliou nag moo ma wax ni man de mënuma fay sa maam. xam nga ni Sénégal Sëriñ Aliou na ci raw te feeñalu ko. man xam naa loolu parce que jàng naa ci moom lu jege fukki at wax tax xam naa loolu. mu ni ma sama baay ku bari jom la te yàlla nattu ko ci man ndax lu ma masaan jàngal ci ngoon bu subaa ma fàtte ko lu ma masa jàngal ci suba bu ngoonee ma fàtte ko. nee na ma yëg ni mi ngi souffrir ba mi ngi bëgg a dem àllax te may xaw ma lu ma dal. nee na nu waxtaan ba d'accord ci ñu jox ma Maodo. mu ni ma keroog bi ñu ma joxee Maodo ba fii ma taxaw ak yow di wax ak yow amul xaraf bu ma fi Maodo jàngal ma fàtte ko. amul xaraf bu ma fi Maodo jàngal ma fàtte ko. mu ni ma xam nga loolu na mu tudd ma ni ko waaw. mu ni ma lu mu taalif maa ko bind waaw te lu mu bind mokkal naa ko waaw. mu ni ma waaye nag li ma sa baay defal moo dàq ndax daf ma tëye ba rëccu ma. daf ma tëye ba rëccu ma. gis nga bu ma rëccoon tas réew ndax ñi fi nekk yëpp maa leen raw. ni ma tëgg ku sérieux la fi nga may gis ku sérieux la waaw kenn ñemewu ma te ñi fi nekk ñëpp maa leen raw bu dul woon sa baay ma tas réew mi la wax. waaye gis nga mi ngi ma tëye nag ma ba ma xëy nekk ndongo daal yéen ñi ma jur leen di seen sëriñ jàngal leen waaye tey mag yéen a bokk âge nuy àndandoo di doxantu di tooñante. mu ni ma loolu dama lay laaj àjjana ju ko dàq ah. mu ni ma dama lay laaj àjjana ju ko dàq ah. mu ni ma nag bu ñetteel bi duma la ko wax ndax kon danga may reetaan. ma ne ko teen koo wax rek. mu ni ma gis nga man ku baqaar la woon ndax dama ragal ayu nit. mu ni ma parce que nit ayam yenn ci Yàlla musal ma ragal ayu nit waaye ma gis am noo ma ciy dimbalee ba fi mu ne gis nga gaynde bu taxawoon fii léegi ma attan ko sax song pour rend ko ngir yàlla ak yow yaa ma dimbalee ci pas-pas ba ma àgg foofu. ndeke booba it dafay tàggoo moom itam dafay tàggoo yàlla xam na ko.